sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon àddina andi waale aal Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Sa'baan la gane woon àddina fii ci Soodaan. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyu di leen siyaare di leen rokkeel di ñëwaat ak yéen di waxtaane dunduk Borom Saam te ñu toll ci mujj gi te ñu tolloon nag di waxtaane diggante ak mbokkam mi nga xam ne moom la bokkal lépp di Seexul Xadiim te ñu jotoon a waxtaane ñoom ñaar sirru bi nga xam ne suñu borom boole woon na leen ko mu doxoon seen diggante te nag ñu fas yéene waxtaane diggante Borom Saam ak sëriñ bi ci taxawaay bi nga xam ne Borom Saam amoon na ko ci mission bi nga xam ne moom la suñu borom dénkoon Sëñ Tuuba. ñoom ñaar seen ak ànd boo koy misaal dangay jëli ànd yonante yàlla Muusa ak Haaruna ndax Haaruna ni mu nekkee woon ci wetu Muusa doon ko jàppale ci liggéey bi noonu la Borom Saam nekkee woon ci wetu Sëñ Tuuba daan ko jàppale ci liggéey bi. loolu feeñee ci tolluwaayu sëriñ bi fu mu mos a toll Borom Saam toll na fa ak moom ba ñuy toll ci jamono yi li ñu tuddee waxtu raw ci lañ tàmbale woon ànd. jamonoy Saalum am na nettali boo xam ne Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana andi na ko ci Irwaawu Nadim mu ne sëñ bi ak Borom Saam jamono yi nekk Saalum léeg-léeg daanañu ànd dem ci lenn ci kànfoore yi di wirtu jël seen alxuraan mu ne bés mi ñibbisee ñëw dëkk ak baayam Sëñ Mor Anta Sali mu ne léeg-léeg daana jóge kër waajam Sëñ Mor Anta Sali dem kër na jaayam Sëñ Busooy bi fekkee fa Borom Saam nekk ak moom weer wala ñaari weer soog a dellusiwaat ci kër baayam bi seen waajur làqoo ñu teg ci diir bu néew sëñ bi woote yoon wi Borom Saam bokk ci ñi njëkk a jébbalu waaye yemul ci jébbal léppam sëriñ bi waaye yemu ca boole ci nag di liggéey ci biir yoon wi. jamono yi sëñ bi nekkee Mbàkke Bawal mu wootee yoon wi Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal sëñ Mustafaa Abdul Qaadir moo nettali ne sëriñ bi jënnam yooyu mu daan def jënn dem wet ci àll bi diir bu yàgg kenn du xam ci lu mu nekk bu njaboot gi masaana jaaxle ba ñëw ci Borom Saam di ko jàmbat mbirum sëñ bi nee na fa mu toog lay toog moom Borom Saam wax leen fa sëñ bi ne ak calam ne waaye loolu lépp rek day wane mbirum biir mi nga xam ne suñu borom boole woon na leen ko. jamono yi sëñ bi doog a sanc Tuubaa itam am na nettali bu siiw boo xam ne sëriñ Habibu Ilimaan moo ko nettali te sëriñ Habibu kenn ca murid yi ko dundoon moo ko nettali. nee na jamono yooyu Borom Saam ñëwoon na Tuubaa gi dajale murid yépp di leen gaaral mbirum Sëñ Tuubaa di leen wax na ngeen xam ne ki leen dajale fii niwul ba ngeen ñëw muy soog wut lu leen añale waaye too ko amoon ngeen soog a ñëw te loolu mooy di ngeen fii bëgg àdduna ak àllaaxira lépp moo ngi fi te wax jooju nag murid yi ñoom ñëpp dem nañ ba teg ci seeni bët. waaye diggante Borom Saam ak sëriñ bi ci taxawaayam Borom Saam taxawaay gi mu taxawoon sëñ bi bokk na ci li ci gën a fees ci mooy bi sëñ bi duggee ci loxoy tubaab yi fanweeri at ak ñett yi Sëñ Tuubaa def ci loxoy tubaab yi yépp fanweeri at ak juróom-ñett yi mu def ci loxoy tubaab yi yépp fu mu ci toll rek Borom Saam toll na fa ak moom. jamono yi sëñ bi demee ci géej gi am na leetar bu mu ko bindoon leetar boo xam ne sëñ bi bokk yépp la ko bindoon waaye Borom Saam la ko adressé. ginnaaw bi mu bindee bismillaahi rahmaani rahiim jëli ci yonent bi sant yàlla niñ baaxoo xam mbindum sëñ bi de wax mooy moom mi bind mooy kan wax ne Muhammad ibnu Muhammad xusuusan ilaa raqiqihi shaqiqihi Muhammad ibnu Muhammad wax ne mooy la sëñ Moorom Sëñ Seex may waxoon rek ne déglul ma wax la Bàmba yam nu roole ak Seexu Muhammadu Jaara yàlla boole ñoo bokku tur mi Muhammadun mu Jaara Ahmadu Bamba doomi Soxna Jaara lu mel noonu rek la Sëñ Tuubaa wax ci leetar bi wax ne moom mi bind leetar bi Muhammadu tudd di doomi Muhammad jëme ko ci mbokkam xaritam ji mu bokk lépp moom it tudd Muhammad di doomi Muhammad ñu ko wax ci biir leetar bi naan ko maa ngi lay dénk nga delloo ragal yàlla
foofa itam day mel ne bokk diggante sëriñ ak taalibe gi doxoon seen diggante feeñ na fi ndax bu fekkoon ne diggante ak mbokk doo nga fa nekk do ko sa mag suñoo ko wax naan ko ragaleel Yàlla waaye nag sëñ bi xam ne ni kii muy waxal mi borom saam ab taalibeem la ta nangul la ko moo tax mu sañ ko digal naan ko na nga ragal Yàlla te topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi foofu ñaari ndigal la joxe wax ne maa ngi digal mbokk yépp itam ñu maase maa ngi ko topp sa ginnaaw ñëw ci yow ngeen xàccandoo di dóorandoo na ko war tarhamhum wal yubajjiluka na nga leen yërëm waaye ñoom it ñu la màggal tegle fañ la war a teg na ko maam Cerno na yor njaboot gi ak jigéen ñi mbokk yi sax ba mu leen tudd dafa tudd ne maam Cerno ak maam Sant ak mboolem mbokk yi des yëpp nañ topp sa ginnaaw war tarhamhum wal yubajjiluka na nga leen yërëm waaye ñoom it ñu la màggal na ko maam Cerno na yor njaboot gi ak jigéen ñi yore leen Tuuba bu Tuuba jàpp ne ci moom bu Tuuba jàpp ne wut tam fu mu leen yore fu soob Yàlla la loolu sëñ bi moo ko bind borom saam ci géej gi nga xam ne risaala boobu dafa jóge sëñ bi jëm ci mbooleem mbokk yi nga xam ne borom saam moo leen ko war a jottali bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi diggante xew-xew yooyu nga xam ne xewoon na ci diggante sëñ bi ak mbaaxaan nga xam ne mbaaxaan lu bari daan woole sëñ bi ngir bëgg sëñ bi di ko wisi te sëñ bi daawul am ndigalu dem ci Yàlla am na ci yoo xam ne da daan yónnee am na ci yoo xam ne borom saam da daan yebal mu ànd ak ñami àndal dem wuy jul ko am na ci boo xam ne borom saam maam Seex Anta la àndal ak borom Daaru Muxti ñu dem wuy jul Sëñ Tuubaa mbaaxaan loolu Sëñ Musaa Ka indi na ko ci jasaawu sukkur bi jëri ji ne nga xam ne bu ñu àggee maam Seex Anta moo doon présenté mbaaxaan ñi mu àndal mooy ñan di ko wax ne Sëñ Musaa Ka ne alxaaji seexa naan ko gi kilay borom saam mooy magi Seex Bamba te mën naa wutu daam kon loolu kon taxawaay boobu la sëñ bi amoon ci borom saam nga xam ne jamono yi rek mu ko daan taxaw ngir jëmmi Yàlla waaye tam bi sëñ bi demee ci gànnaar werdul maaxuus fa la ko jotee wax nañ ne ba mu ko fa jotee rek fa saase jël na ndaw yebal ko ngir mu indil ko borom saam ci réew mi digal ko ngir mu jëfe ko te seddale ko ci mboolem njaboot gi loolu di li yéemi loolu it wane ne diggante pas-pas mi diggante sëriñ ak taalibe bi doxoon seen diggante ndax lu jiitu loolu yeesalaatoon na ko werdul maaxuus yeesalaatoon na ko werdul xaadir laa bëgg wax werdul xaadir borom saam yoroon na ko waaye bi mu ñëwee ci sëñ bi nag sëñ bi da ko koy yeesalaatal loolu Sëñ Musaa Ka moom lay wax ca way wa naan sëñ Mamar jaaraay magam ci saaxir te moo ko seexal jox ko wérdul xaadir kon loolu rek firnde la bi sëñ bi jigee gànnaar ba ñëw ci yeen Jolof ci yeen googu sëñ borom saam daana ko fa fekk lu bari daan ko siyaare mboole ko di indi ay addiyam tubaab yi boo demee ci rapport yi ñu bindi ci jamonoy ci yeen am na ci ñaari daj yoo xam ne tudd nañ ko wax ne borom saam ñëw na fa doon siyaare si sëriñ bi àndaale ay addiyam le 1908 ak le 16 septembre 1908 ñaar yépp nag tubaab yi indi nañ ko ne borom saam ñëw na fa doon siyaare sëriñ bi àndaale ay addiyam am na ci boo xam ne lañ bind ña fa indi ay addiya ci ña fa joxe xaalis ñëpp borom saam moo ci ëppale loolu lépp rek dañuy wax ne mooy pasteefam bu kawee ci Sëñ Tuuba waaye am na ci yoo xam ne ci yoonu ceen yooyu am na ci yoo xam ne moom ñëwut waaye Sëñ Mor Soxna la yabal ab taawam bu indil ko ay addiyam ba ci loolu la nekk ak ba ni sëñ bi ñëwee njaareem moom Sëñ Tuuba kër la fa wutuloon borom saam loolu Sëñ Basiiru wax na ko ci Minanul Baaxil Xadiim wax ne Sëñ Tuuba kër la wutuloon borom saam njaareem ne kër gu ëmb wëlër la ko fa wutuloon mu fa daan ñëw mu koy téye du ko fa teelu yàgg ba faafum njaareem googu lañ mujjee gise borom saam dellu ci boromam waaye ñoom ñaar seen diggante gën naa feeñ ci
borom saam ni mu jëlee woon ak njabootam jébbal ko sëñ Tuuba njaboot gu góor gi ñaar ñi ci magoon di sëñ ma soxna ak sëñ saa soxla Mbàkke lañ bàyyi ko dem jala fekk fa sëñ Tuuba dem tarbiyewu te ñooy ay taawam te ba seen baay nangul leen ko ànd ca ak ñoom waaye itam njaboot gu jigéen gi ñoom ñëpp moo ba ñu matee dem kër moo leen joxe soxna Faati Kandi moom borom saam sëñ bi moo ko joxe ba mu matee dem kër nga xam ne soxna Faati Kandi mi nga xam ne may ab taawam moo ko soxna Fat Ja taawu sëñ Tuuba ñoom la sëñ Tuuba boole woon téeleen ñoo jàngaloo ñoo yoroonoo soxna Faati Kandi moomu sëñ bee ko joxe mu dem kër ndaka noonu njabootu borom saam bu jigéen gépp rek moo leen jox ñu dem kër li mu di baaxoo defar sëñ bi buñ amee tur buñ amee gan gu feeñ ci kër gi laaj sëñ bi tur sëñ bi xool turu ko neex tuddee ko loolu borom saam defoon na ko sëñ Tuuba ndax sëñ Bara Xuraja dafa feeñ sëñ bu soobe nelaw sëñ bi ñëw di jaara si waajuram sëñ bu soobe borom saam yëgal ko ne ko am na gan gu feeñ ci kër gi nee na sëñ bi xool toog xaar ba bisub tudd ba jot mu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li moo di daan baaxoo defal sëñ bi borom saam defal na ko kon loolu lépp rek day wane comme diggante sëriñ ak taalibe bi doxoon seen diggante kon incha allah man naa yem ak yéen fii ci diggante borom saam ak sëñ bi bu ñu ñëwaatee wax ñëw ci ak delloog ci borom incha allah ci tënk. diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Seyxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara Ahmadu Bamba doomi soxna Jaara sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon àddina andi waale aal Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Sa'baan la gane woon àddina fii ci Soodaan